kon ki nga xam ne moom la ñu ëmboon ki nga xam ne moom la ñu ëmboon moom moo kii laax bi quoi ça veut dire que même nit ki la maanaam même yàlla bi même nit ki moo nekkaat même jëmm ko est-ce que dégg ngeen wax yi xësa bu gudd la rek. ñoom histoire bi fondement la si yoonu Niassène. fondement la si yoonu maa ngi fàttaliku jamono yi ma doon dem daayira Niassène benn jour benn mu xaddam nii la ko doon nettalee. mu ne Baye Niass bi mu amee juróom-ñaari weer xam nga juróom-benn weer ci biiru yaayam. yaayam dafa yenu ndabu laax doon ko yóbbul taalibe papaam yi. mu fakkastalu daanu. mais soo bi tuuruwul dara tuuruwul parce que Baye Niass mi ne woon ci biir bi moo ko jafandiku moo ko téye. donc xisa bi dañ koo gëm lool fonk ko dañ koy waxtaanee. kon mbokk yi partagé leen bu baax partagé leen bu baax ñu leeral pas-pasu Niassène yi ndax pas-pas bii li ngeen dégg nii waa ji wax lii la fi Baye Niass bàyyi. day tarbiye nga xamee ne fëgg na dënn ba di nga am na maa yàlla yaayam na dof na Xalifa dof na xam nga sama doom bi dof na Ibrahima dof na xamoon naa ne lii mun laa ñàkk dal. lii moom mënu laa ñàkk dal xamoon naa ne bi nga am dof moom da nga ko def mu ne sama ndey mu ne ko dofuma de mu ne ko dangaa dof kay sa baay mosu koo wax Seexu Tijaan mosu ñoo dégg kenn ku mos a wax fëkkab dënna ne maa yàlla yow kay dangaa dof mu ne ko sama ndey bu fekkee ne damaa dof xaral ma fàttali la dara mu ne ko ca tay ba ñu seen mosuloo xaayee benn bisu àllarba togg laax soowam nokkos mooy dégg nga buy boobu saalum ma koy def ñu sef ko ci laax bi nga xaye di ko yóbbu ca tool ya taalibe yi nekk fa ba nga génnee di nga maam la benn pakk moo la fel ma koy wax ne bu ma koy wax Dakar xale Dakar yu xamuñ pakk waaye xeer lañ xam xeer ba fel ko nga daanu laax bi taaji soo mi sax tuuruwut ci biir laax bi mu ne ko anke lu koy mos naa mu ne ko nga jëg yenuwaat sa laax bi ba nga yenoo laax bi noo dem mu ne damaa sant sa baay ne waaye seyal wàllu yu moo xam njëriñ Alaaji Abdoulaye Niass yaa ma bëgg man Astou Diankha sama laax bi bu tuuroon ba xañ ba taalibe yi duñ xañ bon danaa rus gàcce googu nga may dimbalee ba xaw laax bi taaj ko dégg nga ma ba ma xeeluwaat nii di ñëw mu ne ko sama baay nga doon sant mu ne ko waaw mu ne ko boobu ñaataar laa am sama ndey mu ne ko boobu maa ngi fàttali ko daal juróom-ñaari weer nga am ci sama biir bi mu ne ko yaa ngi sant sama baay te man maa xawoon laax ba keroog la maam Astou Diankha sukk nag ci kanam moom jox ko boppam. ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.